asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube bi léegi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci loo xam ne defoon nañ ci vidéo mais dafa xaw a yàgg li daan obsolète dafa obsolète mooy dafa am ay changement ba loolu boo ko seetaanee léegi li ngay gis ak li am léegi day dudul nduroo kon day laaj léegi ñu ñëw defaat ci mise à jour comme ni ngeen ko xamee YouTube toujours voilà éternelle modification la ñuy def muy lan muy ni ngay couper vidéo bu nekk en ligne loolu mooy lan mooy dugal nga benn vidéo ci YouTube am na partie boo ci xamante ni daal yow bëggatoo mu nekk ci vidéo bi te bëggoo supprimer vidéo bi ci biir YouTube nan ngay demee ci vidéo bi nga dagg partie boobu dindi ko ci li nga xamante ni mooy vidéo bi YouTube nag pour mu may la autorisation nga def ay modification ci vidéo boo xam ne def nga ko ci YouTube ba pare ba nit ñi commencé koo seetaan règlement bi mooy vidéo bi il faut mu bañ a am 100000 vues su vidéo bi xasee am 100000 vues léegi YouTube dootul nangooti nga def ci benn modification soit da ngay bàyyi ci YouTube wala nga supprimer waaw ñaar yooyu mooy affaire bi waaye léegi-léegi tam moom ay exception mooy lan nga yor vidéo boo xam ne amul 100000 vues de mais am na vues yu bari des fois moom 50000 vues 60000 vues 70000 vues eggagul 100000 nga bëgg ko modifier YouTube ne la non non amul mënatoo ko modifier loolu tam ñu def ko mais règlement texte bi ñu bind noir sur blanc règlement bi 100000 vues la mais léegi-léegi ñu bloqué vidéo te du am 100000 vues parce que dafa am ay yeneen critères yu bëri yu ñuy tenir en compte te waxuñu ko ci règlement bi muy dañuy xool par exemple taux de rétention bi ak engagement bi nga xam ne am na ci vidéo bi ñu gis ni vidéo bu am solo la xëy na li nga ci bëgg a modifier mën na maanaam biaiser contenu bi nekkoon ci vidéo bi ñu bloqué ko duñ nangoo di nga def ci modification léegi nag comme dafa am ay changement ñu ci def vidéo pour wan leen li nga xam moom moo ci bees voilà léegi vidéo bi mooy bi nga xam ni moom lañu bëgg a modifier vidéo courrier AdSense la woon mais ci vidéo courrier AdSense bi dafa am lu bare bare lu ñu ci waxoon avant ñuy wax li nga mooy courrier exemple lañu joxe nag bu ñu ko dindee par exemple dañ ko rétabliraat mais dañuy joxe exemple voilà mi ngi mel ni par exemple tey ma demoon ba yàgg ma ne daal vidéo bi li ma ci doon wax te xam ni concerne affaire courrier yeneen si ñiy dem ci gaal yi immigration yi laa doon wax léegi dama ko bëgg a dindi ci vidéo bi exemple tey quoi voilà léegi c'est très simple vidéo bi moo ngi nii amagul li nga xamante ni moom mooy 100000 vues 901 vues la am kon mën naa ko modifier léegi nag ñam nga ko jaare ñaari façon su fekkee da nga dugg sa biir YouTube studio nii comprendre nga ak vidéo bi tey nekkoon nii ñaare mun nga si dugg su dee sa compte nga connecté vidéo bi nga koy seetaan nii mën nga ñëw fii cliquer modifier la vidéo soo cliquer fii modifier la vidéo voilà boo defee modifier la vidéo ji nga page bi la lay indil soo ñëwee tam ci YouTube studio ba léegi même vidéo bi nga cliquer fii ci crayon bii nii nga cliquer fi def modifier la vidéo mooy modifier la vidéo rek page bi mu lay indil nii ak page bi mu lay indil c'est la même chose ji nga su ma changé ci page bi doo rendre compte ci changement bi parce que tellement benn la mi ngi nii gis nga maa ngi dugg page bi di génn page bi mais mënoo ko xam parce que benn page bi la léegi nag yaa ngi ci page bi da ngay ñëw fii ñu def montage fii montage ngay cliquer soo cliquer fi ñu bind montage studio montage bi ubbeeku voilà studio montage bi ubbeeku na boo xoolee studio montage bi ubbeekoo option yu bëri nag moo fi am muy lan gis nga découpage floutage audio écran de fin fiche info ak capture wala coupure publicitaire mooy publicité yi ngay placer ci biir vidéo yi manuellement quoi voilà léegi nag yii yëpp lenn lu si nekk yëfu boppam la comprendre nga mais nag tey bii ci kaw rek la ñuy ñëw muy découpage parce que daa am partie ci vidéo bi buñ bëgg a dagg mu dootul nekkati ci vidéo bi te vidéo baa ngi en ligne te bëgguñu koo supprimer comprendre loolu moo waral vidéo bi léegi nag comme ni ñu la ko waxee lu bëri lay def yooyu xëy na après dañ si ñëw benn par benn jàngalewaat ko ndaxte studio bi ni ngay daggee ni ngay modifier dafa am ay coppite yu ci am voilà léegi partie bi nga xam ne moom nga bëgg a dagg nag da ngay déglu exactement li nga bëgg a dagg bu doon par exemple tey dañoo bëgg a dagg rek commencement bi ba ci digg bi fenn bàyyi li ci des mooy gën a yomb da ngay xam exact fi nga bëgg a dagg après nga sélectionner dagg foofu sélectionner li nga bëgg a dindi lee mu jeex su dee nag li nga bëgg a dagg dafa nekk ci biir vidéo benn partie maanaam am na lu ko jiitu am lu ko mujj mais benn partie nga bëgg a dagg wala ay parties yu bëri yu bokkul tam dinañ la ko wat voilà léegi ñun par exemple tey dama bëgg bu ma nuyoo ba pare rek loolu dama bëgg mu nekk ci vidéo bëgg moomu deñ mais fi may waxee ci affaire ñiy dem ci gaal yi laa bëgg a dindi léegi après bàyyi ci nag fi may waxee tam ci courrier dama ko ci bëgg a bàyyi léegi lu may def damay déglu parce que premièrement mooy da ngay déglu pour nga mën a xam fi nga bëgg a dagg exact voilà ñu cliquer. asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar te fàttali yéen seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la comme ni leen ko waxoon pour ñu def vidéo il faut courrier AdSense ñëw wala YouTube def changement bu am solo boo xam ne il faut mun tax voilà sinon fii ba janvier vidéo YouTube yi dañ koy arrêté parce que dañoo nekk ci préparation formation voilà
voilà bu neexee ñu dagg ko fii nii laa bëgg commencement bi lii moom bëgguma mu dem mooy li ma cliquer ba fii lu may def damay ñëw fii ñu def découpage ma cliquer ko comprendre nga cliquer su ma cliquer YouTube sélectionné na ma vidéo bi yëpp mooy bande bu bleu bi ngay gis vidéo bi yëpp la sélectionné léegi bu sélectionné vidéo bi nag man ma ñëwaat ba léegi xam damaa cliquer rek ne découpage mu sélectionné vidéo bi yëpp loolu mooy fan nga bëgg a découper léegi ma ñëwaat fii def nouvelle coupure ba cliquer fii su ma cliquer nouvelle coupure gis nga am na benn bande bu rouge bu ma dugalal ci biir vidéo bande boobu lu muy tekk nekkul ni li ma bëgg a dagg la sélectionné déedéet dafa def sélection boppam rek sélection bi li rouge li mu sélectionné mooy li nga xam ne moo war a deñ waane loolu exemple daf koo indi tegal ma ko man fi nga xam ne fa laa bëgg a coupure bi commencé fa léegi nag daal di may indil tuuti na ma la gi leeg yooyu yaa koy taayu ba fi nga bëgg comme li nga bëgg a dindi na egg foofu comprendre nga léegi fii nii juste fii laa ko bëgg a dagg parce que foofu laa placé coupure bi mooy fi mu nuyoo ba wax ba fi ma ko pose noonu léegi affaire coupure bi foofu lay commencé léegi fan laa bëgg mu yem fa léegi mën nañ dem ci fin bi nga ma déglu fi ma bëgg mu yem parce que fi ma bëgg mu yem fa du fii yëpp wóor na ma côté bii la may xaw ma fan la exact moo tax damay ñëw su la neex tamit mën ngay guidé wu ci lii par exemple tey ligne bii nga xamante ni moom moo teg ci timeline bi wala muy baar bi nga teg nii soo tegee wam def 2 flèches da nga koy mën a yóbbu fa la neex léegi nag soo bàyyee vidéo bi chargé soo koy yóbbu vidéo bi dina la wanaale su dee mën na la guider référence ci biir image yi nga def ko référence loolu tam yaay xool léegi en tout cas léegi ma xam naa ne fi may commencé di wax ci courrier yi foofu laa bëgg a bàyyi te fii yëpp gis naa yi waxuma ci courrier voilà fii waxuma ci courrier xaar ñu bàyyi tuuti mu chargé voilà fii maa ngi sëgg kon maa ngi war a wax ci courrier waaw gis nga léegi kon fii laay bàyyi ma déglu juste fu may commencé wax ci courrier rek fa laa ko bëgg a dagge voilà léegi ma play sa àjjana moom du leer moom waaw loolu mooy li ma gëm man voilà may jéggul nag si kàddu yooyu muy loo xam ne mënuñu ko woon bañ a wax voilà bi ma ne mënuñu ko woon bañ a wax voilà foofu la yem su ma reprendre nag ci courrier laay ñëw moo tax kon nuyoo naa rek joxe courrier loolu laa bëgg bàyyi ci vidéo bi exemple tey léegi lu may def fii laay ñëw teg nag léegi sama souris comprendre nga may xëcc voilà xëcc ko ba fii nga xamante ni fa laa bëggoon mu nekk comme war na ma exact fan la fii la fi mu ne voilà comprendre nga voilà léegi nag ma play yaat tam ba léegi déglu ba xam exact foofu la comme ni ngeen ko xamee ay courrier voilà fii baax na comme ni ngeen ko xamee la am na yoo xam ne ñëw nañ fi bi si jiitu muy Ibrahima voilà fii mu toll juste baax na léegi nag partie bu rouge bi yëpp laa bëgg a dagg partie bu tuuti bi laa ci bëgg a bàyyi muy nuyoo bi ak partie bu tuuti bi muy wax ci affaire courrier li ci des yëpp dama doon sensibiliser pour jeunes yi nga xam ni dañuy dem ci gaal yi ñu bañ a maanaam daal tukki baax na trop parce que boo fa jëlewul alal di nga fa jële xam-xam wala sax nga jële fa ñaar yëpp moo tax tukki kon lu baax la te ku ni Olof Njaay nee na ku dul tukki doo xam fu dëkk neex voilà même boo nekkee biir Sénégal sax ngay tukki di dem ci réseau yi daa baax parce que am ñoom dañuy nekk Dakar juddoo fi yaroo fi màgget fi dee fi mosuñoo génn Dakar am ñu nekk Saint-Louis juddoo fa yaroo fa màgget fa dee fa mosuñu ko génn am ñoo xam ne ñoon Casamance ñii Tamba ñii faneen te nga nekk biir Sénégal yow mosoo génn foofu dem beneen raison ba pare di rêve nag dem Espagne quoi te réseau yi nekk Sénégal sax wëragu voilà mais pour exemple rek boo biir Sénégal sax daa baax day tax nga jàngee ci lu bees di nga jàng yeneen culture yeneen façon dundin ci biir Sénégal kese waxuma la ak nag dem à l'étranger tukki lu baax la day jàngal nit day former doomu aadama waan na tege ci yoon quoi da ci am solo jarul teg jël sa bakkan tey la teg ko ci taabal ji quoi voilà loolu mooy inconvénient bi ci nekk mais à part loolu moom lu baax la voilà léegi partie bi sélectionné nañ ko rouge na léegi lan laay def fii nii mel ni ok moom laay cliquer pour wan YouTube ne ko valider naa lii laa bëgg dindi su fekkoon ne dama xool ni daal dama ko bëgg a recommencer waat lii dama ko bëgg a supprimer defaat xool beneen coupure x bi su ma ko cliquer lu rouge yëpp day dem éliminer naa léegi nag fii laay cliquer valider su ma cliquer fii valider naa soo cliquer valider rek rouge di dem na mais boo seetee partie bi nga xam da ngaa décidé da nga koy dagg yëpp gis nga dafay sélectionné wu gris su ma tegee souris bi lay génn bi mais su ma ko dindee gis nga dafay sélectionné wu ji nga gris fii mu def ñuul ba fii defaat fii gris su ma dindee nga xool gis nga automatiquement partie bi war a dagg yow xam nga ko léegi la moo si des maanaam nga cliquer fii enregistrer soo cliquer enregistrer léegi di nga vidéo bi YouTube ne la mi ngi en cours de traitement quoi mi ngi koy defar voilà
su nekkee en cours de traitement nag léegi heure bu jeexee day ñëw kon dañ koy cliquer pour nga gis loolu en cours de traitement donte bu ko daggee ba pare ñu dina ñëw rétablir ko parce que loolu tam am nga possibilité def ko dagg vidéo tamit nga dem gis ni peut-être da nga juum wala dara nga rétablir ko wala nga dagg vidéo parce que dafa am benn période boo xam ne bëggoo ko gis loolu nga dem ba yàgg loolu daal nga bëgg ko indiwaat pour nit ñi di ko gis nga indiwaat ko loolu tam mën na nekk voilà dinañ ko wane beneen vidéo bi ñuy def topp ci bii bu vidéo bi jeex dañ la wan vidéo li nga daggoon bu dee da nga fa am erreur da ngaa dagg lu ëpp wala nga daggaale loo xam daal mooy lu ëpp waa dagg nga dagg lu ëpp wala li nga dagg nga dem yàgg daal toog nga toog mais jamono boobu ngay dagg peut-être da nga cee waxoon loo xam ni jamono boobu tension am na wala dara bëggoo wax jooju ñu gis ni yaa ko wax nga dagg ko ci vidéo bi nga dem nag ba loolu woon ni te information li ñu ci wax ne am na solo ba nga am nit xam ko nga dindiwaat ko loolu mën na nekk voilà wala bokk nga defoon nga dagg ko bàyyi vidéo bi public nga dem ba yàgg nga calculer non naa ko dindi mais su ma ko dindee ma def ko noo répertorié di ko envoyé ñi ko bëgg a seetaan nga dindiwaat ko raison yu bari la mën a nekk mais daal dinañ la wan ni ñu koy dindee voilà léegi nag fii ngay cliquer enregistrer cliquer fii enregistrer valider ko léegi bu ko defee vidéo bi day daal di nekk en cours mi ngi nii gis nga léegi traitement bi démarré na la vidéo est en cours de traitement veuillez réessayer ultérieurement maanaam vidéo bi daal YouTube mi ngi ciy liggéey pour liñ ne na ko dindi mu dindi ko léegi bu ñu bëggee seetaanaat li nga xamante ni mooy dagg partie bi mu ci bàyyi nañ bàyyi ba mu pare ci liggéey bi ñu soog a ñëw jeex na léegi nii mooy li nga xam nii ngay daggee benn partie ci vidéo léegi nag ñu dem wan la soo bëggee même vidéo bi li nga ci bëgg a dagg dafa nekk ay parties yu bari maanaam bëgg ngaa dagg lii ci commencement bi la ne am na leen loolu mbéy ak waxaat nga ko bëgg nga ko dagg am na leen lu ci feeñ bëgg nga ko dagg yu bari yooyu nan nga koy defee loolu lañ lay wan voilà ñu ñëw montage bu ñëwee montage mu nekk vidéo bi tey lañ bëgg a dagg ay parties yu bari yu bokkul nga ñëw cliquer découpage comme ni ñu ko wanee fee sànq bii day gaaw parce que wan nañ la fee sànq affaire yi bu ñu cliquer découpage comprendre nga automatiquement gis nga sélectionné nañu coupure fii te coupure bi soxlawuñ ko mën nañ ko supprimer voilà gis nga sélectionné nañu vidéo bi directement léegi nag ñun bu nekkoon ni tey par exemple partie bi ba fii diggante bii lañ bëgg a dagg nga ñëw def coupure suñ defee coupure tegal nañu fi ñu bëgg coupure bi commencé fa léegi fi ñu bëgg mu yem nag ñu régler ko juste ba xam ni déglu di déglu ba xam ni ñun fii exact lañ bëgg a dagg ñu teg foofu bu ñu tegee foofu ñu cliquer fii valider nañ partie bi dootul bokk ci vidéo bi léegi may ñëwaat ba déglu ba fii à partir fii kat jëm fee bëgg naa fi defaat beneen coupure ma ñëwaat cliquer waat coupure su ma cliquer coupure commencé na fi ma bëgg a dagg may déglu di déglu ba fii ba fii la daal lii daal neex ma dama ko bëgg a dindi voilà def valider comprendre nga après fin bi dama am na lu ma fa bëgg a daggaat nga ñëw teg fi nga bëgg a dagg juste nga cliquer coupure soo cliquer coupure nga régler ko ba nga xam ni fi nga bëgg a dagg egg na juste nga def ok valider voilà gis nga même vidéo boo gisee teg naa ci 3 coupures yoo xam ne dama ko bëgg a dagg bëgg naa dagg ci kanam dara bëgg dagg dara si digg bëgg dagg dara si fin nii nga xëy defee aussi simple benn coupure boo cliquer nouvelle coupure rek partie booy régler la ci vidéo bi nu mu la neexee comprendre pour dagg loolu su dee lu tuuti la nga def lii su dee vidéo partie yu bëri nga bëgg a dagg mais da nga bëgg a dagg coppati lii coppati lee nii nga koy defee soo defee lii ba pare même chose nga cliquer fii enregistrer daal di valider bu ko defee mu nekk en cours mu jeex comprendre nga voilà léegi nag vidéo bii di ñëw dinañ la wan boo defee bi nga defee coupure ba pare nan ngay ñëwaat dindiwaat li nga xamante ni mooy coupure yi nga xam ne defoon nga ko voilà kon vidéo fii lay yem yaakaar naa léegi leer na parce que ni ko YouTube defee nii léegi ak ni mu ko defoon bu ñu ci def yeneen vidéo yu njëkk yi bokkul woon loolu moo waralaat vidéo tey bi kon deuxième partie bi dinañ la wan vidéo boo coupé woon ba pare soo ko bëggee dindi nan ngay def kon ñu jox la rendez-vous ba vidéo bi ñëw incha allah jërëjëf